chers amis internautes de Sunu Média TV ñi nga man mbégte ak contentement ñëw fii Géejawaay di dalal suñu papa suñu xarit suñu imam Niang imam jumaay murit Géejawaay bëgg sekk ak moom waxtaan bu yaatu ci wàccaay tabaski bi ki suwaa xar bi nu mën a mel nan la war a mel ak lan ci lañ ci gën a mën a waxtaan gën a mën a am xar bu mucc ayib pour tabaski bi ñu leen wax leen fàtte mu abonné activer cloche de notification dem actualité en temps réel Sunu Média TV la télé que nous partageons télé bi ngi bokk ñu ngi lay ziar papa. waaw sëñ Adama Diouf ñu ngi delloo ziar bu baax yàgg Seydina Issa Laay ñuy bég loolu ci bitaay bi ñu seq yéen te l'islam rek tax yàlla nangu jëfi ndax jëf li jëf te l'islam ci xeetu jaamu yàlla yi gën a màgg la bokk. waaleykum salaam wa rahmatullah. ginnaaw bañ la nuyule dalal la si Sunu Média TV waaw dañu bëggoon gën a mën a xam xar yan anam lañ ko war a mën a tànnee pour mën a tabaski yan ñooy ay màndargaam. waaw loolu sax alfa am lu ko jiitu balaa ngay si ci xar lañu war a xamle dara jeey tabaski ak maqaamay tabaski ak lal moo war a tabaski baye si ci xar moo war a mujj ndax tabaski weer bi moom la ñuy wooyee silhijja du fukkeelu weer ak ñaar ci at mi ci islam bokk ci weer yi nga xam ne lañ ñaan war maal muy ñeenti weer muy silhijja ak silxida mooy weer bi ñu génn nii silhijja ci la ñu nekk te moo ñetti fan yi ak muharram muy tamxarit yooyu ak rajab ñeenti weer mooy ñeenti weer yi nga xam ne l'islam da leen war maal kenn du ci xeex kenn du ci xuloo kenn du ci rayante kenn du julante dara lu ñaaw dañ koy tere waaye nag waxtu buñ toll nii da cee raw ndax alxuraan nee la wala yaalin xasri fukki fan yi gën ci bis yi ci jamono mooy fukki fan yi nekk ne tey mooy troisième jour bi bu ñëwee weer tabaski feeñ na ba keroog bis tabaski mi rendi xar yi fukki fan yooyu la yàlla wax yonent bi ne ko lépp lu ma waay defal ci lu baax nga di ma ko jaamoo man yàlla ci fukki fan yooyu ci laa ko gën a bëgg loolu mu war a jiitu xar te yenn saa waxaat ci beneen hadis boo xam ne Anas moo ko nettali daal ne ahzamu layaali arbaa awali leyli min rajabin way leeltu nisfu soobaan way leetul fidli way leetu adha mu ne ñeenti guddi yi gën a màgg ci guddi yi muy guddi gi njëkk ci rajab ak guddi fukki fan ak juróom ci baraxlu mooy màggalu Daaru Muxti dégg nga ak guddi bu ñëwee suba la korte ak bu ñëwee suba la tabaski saa sama ne ñeenti guddi yooyu ñoo gën a màgg loolu buñ ko xamee ba noppi nag ci la ñuy doog a waaxu lan moo war a tabaski ñu daal di ñëw ci Seydina Ibrahima tuuti doogoo ñëw ci xar melay xar bëy nag gileem xam nga nit ñooy wax xar rek mais xar rek nekkul na mooy tabaski dañu tàmbalee ci xar ñëw ci bëy ñëw ci nag ñëw ci gileem waaw ginaar bokku ci tabaski kon léegi soit gàtt yooyu waaw day tombeek ci lu poosu nit ki am wala mooy bu pexe mënta ñàkk ci la koy mën a amee. waaw waa léegi ñu ñëw foofu dalaa fa ñëw damaa bëgg woon njëkk wax nga dee la waxtu wi ñu toll nii bare ndax salaa sam dafa ne ci addis maa ngi ko tim ni dafa ne man kaana lahu sibhun yes bahuhu fa isa halala hilal wa silhijja fala yaxusna min saari wala min asfarihi sayan ata yu dayiya képp koo xam ne da nga am intention tabaski weer bi bu feeñee bu dagg say we bu watu féegi leen di woo say xar xam nga yooyu moo jiitu xar te fii ne yow weer yi feeñ na ba noppi te loolu nit ñi dañ ko war a xam weer bi tey mooy troisième jour vendredi samedi dimanche vendredi moo nekk benn fan moo ko weer tubaab bi ñu ànd vendredi mooy benn fan samedi mooy deuxième jour bi teel a dimanche mooy troisième jour bi dimanche bi tey bu deuxième jour tabaski feegi ren di woo sa xar amoo droit dagg say we amoo droit watu
léegi nag baal ma laal tuuti Seydina Ibrahima ñu doog a ñëw nag ci qualité xar waaw incha allah. ah waaw ndax Seydina Ibrahima moo waral ñuy tabaski dégg nga Seydina Ibrahima alayhi salaam moom la yàlla santoon mu rendi doomam Ismaahil ci la sunna si tabaski jógee bu demee ci saar bi ñu suura saafaat suna boole la fa ne nettali yéen saa sama ne ko ndax lii yéen fekki wu ko ñu xeeti saam fekki wuñ ko moo ñu jiitu ay lu ëpp ñaari junni rabbi abli min as-saalihiin fa basarnaa bi qulaamin aliim falammaa balaga ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya innii araa fil manaami annii asbahuka fanzur maazaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina as-saabiriin Seydina Ibrahima ba mu amee 95 ans amul doom mu yàlla ma may doom du baax du lewet sunu borom bi mun ko mayee doom nag li sëñ Fallou wax yàlla dalay may li nga gën a bëgg roof ca la nga gën a bañ ci biir may kay da ci def li nga gën a bañ dégg nga yàlla bi mu ko mayee doom mu bëgg doom ji lool te bëgg xol mooy bëgg te xol mooy place su yàlla si doomu aadama yàlla xol bi la soxla ma gis ne xol bi léegi commencé naa am place ci Seydina Ismaël dégg nga te yàlla dafa fiir mu tëdd guddi yàlla la ko reyal sa doom Ismaël mu yeewu wax doom ji da ko suma borom damaa gént mu ne ma naa la rey doom ji ne ko yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allah mina saabiriin yow bàyyi dafa li la yàlla sant ma di ma fekk may muñ dégg nga mu ne falammaa aslama wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu an yaa Ibrahim qad sadaqta ru'yaa innaa kazaalika najzil muhsiniin mu ne bi mu waaxoo ànd ak doom ji jàpp ci loxo bi di dem seytaane def ko nag ne ko Ibrahim yow nga dund 95 ans amoo doom am sa doom ji ay problème mu gént tax nga ne da nga koy rey Seydina Ibrahima sànni ko ñetti xeer mu dem ci Ismaïl ne ko yow sa baay da lay rey ay problème mu gént yi mu sànni ko ñetti xeer mu dem ci Haajara mi ba yaay Seydina Ismaïl mu ne ko baayam la am na droit rey ko bokk ko yàlla sant sànni ko ñetti xeer loolu mooy jamono yi sànni boo dee màkk ah dégg nga sunu borom daal ni nag Seydina Ibrahima dëggal na géntam ga inna haza luwal balaaul mubin fa naadaynaahu bismin asim wa taraknaa alayhi fil axirin salaamun ala Ibrahim kazalika najzil muhsinin innahu min ibadina al muminin Seydina Ismaïl da ko bàyyi takkal samay bët ndax boo ma dee xool te da nga ma dëpp boo takk sama bële dëpp ma bañ laa xool ndax boo may xool da nga ma yërëm doo mën a rey Seydina Ibrahima takk bëti Seydina Ismaïl pare dëpp ko ba di féete suuf mu jël paaka ba mu la ko bàyyi boole bi nag mu ñuul sama yaay te nga ne ko mu muñ bi mu jëlee paaka ba di rendi yàlla gëdd Jibril Seydina Jibril alayhi salaam ne ko paaka bi bu mu laal Seydina Ismaïl fi paaka bi waage demee rek Seydina Jibril ñëw indi nga dem xar mu mel noonu nag ci la ñu war a tabaski moo tax foofu la ñu war a commencé xar moom mi mu indi muy kuy bi mu ko indee rocc ci Seydina Ismaïl ci benn seconde paaka ba daw ci baatu xar ma Seydina Ibrahim defe la ci baatu Ismaïl la daw bi ma geestu ba gis Seydina Ismaïl ci lay jorom mu xool deret ji toq ci paaka bi mu xool muy xar mu ne alhamdulilah rabbi alamin Seydina Ismaïl alhamdulilah rabbi alamin xar mi ne alhamdulilah rabbi alamin léegi nag xar mu mel noonu nag la ñu war a tabaski xar mi kuy lay de kuy xar mooy jiitu bay topp ci nag topp ci gileem topp ci ñeenti bàyyi mooy yooyu ñeenti yooyu la ñu war a tabaski ba ca jiitu mooy xar bu amee xar bu góor kuy bëjjini mat bët yi mat gémmiñ yu bañ a xeeñ gémmiñ bu xeeñ matul bu patee matul bu laagee matul bu yooyee matul dégg nga buy soob métti matul bu nopp yi daggee lépp ci nopp yi boo compté woon ñetti xaaj ñaari xaaj ba dagg xotteeku nii baaxul dégg nga bu gen gi lépp ci gen gi bu daggee baaxul gen gi bu fekkoonte ne dañ ko compté dañ ko natt mu nekk 30 centimètres te 20 centimètres dafa dagg kon baaxul ba fekkee nag la ca dagg tuuti la manas la koo jégale dégg nga léegi bu bëy bu xar mu góor passé xar mu jigéen doogu ñëw xar bu jigéen moo ëpp doole bëy
xar bu jigéen bu paasee kuy biñ la waxoon ci xar kuy bëy bu mel noonu doog a ñëw la ñuy tabaskee moom la ñuy tuddee doom yàpp bi kenn du ci maye kenn du ci astafurlah kenn du ci fay kii pees manas na cee saraxe manas na cee togg manas na cee denc mais doo ci fay kii fees moog tudd joyam xaru tabaski. kii fees moo droit fay ko ci. yàpp bi léegi da nga koy fay xaalis. comme xaru tabaski bi. waaw mën nañ léegi laaj la ci yenn yi nga xam ne. waaw comme li may wax rek suñu yenn internautes yi moom question yooyu la ñu yóbbante. waaw maanaam xar bi dañ ne soit xar bi moom day doon kuy. waaw mais ci kaw moom mu doon kuy. waaw par exemple xam nga tey mën nga jënd kuy. waaw nga dem bañ ne suba la tabaski. waaw diggante it bi fi nga ko waree defar faat ko. waaw moom mu wàcc liggéey ci diggante bi. waaw xar boobu buñ ko mu sonn boog mu feebar ba sonn. waaw xar boobu buñ ko reyee tabaski na. waaw xam nga yàlla yéene lay fay xar mi nga rey ni deret ji yàlla soxlawul yàpp bi jëf jim la sant nga nangoo koo def Seydina Bilaal sax yëgale ndax sunu Boroom def na ko taraak naa ali fil axirin sa jëf ji nga nangoo jëf sama ndigal yaag sa soxna ak sa doom jëf jooju du ma ko neel daa ko bàyyi ba yeneen génération yi mujjee ñëw si di ko jëf loolu moo tax ñu tabaski kon yàlla soxlawul yàpp bi sunu bénéfice la soxlawul deret ji xërëmkat yi ñoo ko soxla waaye ñun yàlla moom soxlawul ay deret dégg nga li mu soxla mooy jëf ji mu la nangoo jëf nga def ko comme yow exemple lépp luñ la wax ne la baaxul mu tabaski bu fekkee moo fa sës tey boo amoon tudd doom amoo lu dul benn xar te ñaari xar war a am na ndax xar bi nga war a tuddee ak xar bi nga war a tabaski comme bis tabaski ci nga am tudd mais nag comme yow benn xar nga mën a am da ngay xabaar bu julee tabaski ba noppi rek ñëw rey xar ma yéene ci tabaski yéene ci tudd doom dina valable parce que diine nag nekkul lu diis xar mi jënd nga ko ba ñëwee ci veille tabaski mu faatu yàlla dina may yoolu tabaski. waaw may na la yoolu tabaski. waaw dina may parce que yow xam nga ne yow reyoo xar mi te def nga sa effort yëpp ngir am ja jullee ngi ne sa julli boo wëree ndox ba amoo ko tiim dañ koy tere dañ koo maye ngir lor ba amee benn nga feebar ba mun a laal ndox mi wala ndox amul su boobaa tiim day valable tiim foofu lay valable kon lépp loo xam ne def ko ci effort ba mu jeex rek bu la ko sula borom xañee ma ña la yool ba waaw xar mi jënd nga ko ba ñeel te yéen a fajal tabaski bi xar mi faatu di kaddi xale boo ko bàyyee day dee waaye foofu te am benn sew ndax xar mu feebar di kaddi tamit wala ngaa woo vétérinaire yi ñu xool ko bu fekkee ñu xool ko bu fekkente ne feebar bi mën na ànd ak ñu rey ko lekk ko waaw mais nag xar mu feebar boo xam ne dafa yooy feebar xam ban feebar la am xamoo day wàllem den nga rey ko lekk ko tamit loolu tamit wóorul parce que mën na fa am feebar nga lekk ko feebar bi jàpp la waaw mais essentiel fajal tabaski daal moom xar mi kaddi nga rey ko yàlla dina la jox yoolu tabaski ndax yow def nga sa lii doomu aadama war def lépp def nga ko ba mat sëkk kon la ki des moom yàlla moo koy matale boppam loolu mbiru sunu borom la. waaw mbiru sunu borom la ba tey ci wàccaay tabaski bi rek. waaw lii moom suñu diaspora bi ñoo ñu ko laaj. question bi parce que dana amal njëriñ. waaw ñoom ñi nga xam ne nekkuñu fi. waaw daanaka ci dëkku nasaraan la ñuy nekk. waaw jour it dañuy jënd ñoom seeni xar. waaw dañuy jënd seeni xar. waaw war ko wàcce ci abattoir yi. waaw doo ko yóbbu seen kër. waaw pour xewlu ci. waaw loolu lan la ci lislaam wax. lislaam nangu na ba lislaam da koy nangu xam nga lislaam da koy nangu. dëkk boobu du dëkk yi islam. amoo fa doole. jënd nga xar mi sa intention mooy tabaski. ñoom nañuy reyee. yow boo demee rek yow fexeel ba jënd sa xar na bisimilah rek. buñ ko reyee jeex na buñ ko reyee ci abattoir parce que bu fekkee dafa amoon ñaari abattoir yi musulman yi ak yeneen mais bu fekkee benn rek moo fa am. boobu da ci nga mën a rey. te ñooñu duñu rey xar ci ay kër duñ ko rey ci ay mbedd comme ñun ñi Afrique si digg dem naa fa kenn dafa rey xar ci la dafa am fu ñu koy reyee. loolu du mun laa xañ tabaski parce que milieu ba nga nekk la l'islam développement islam yàlla tënkul islam ci benn ruq. islam day dox fépp ndax yéen islam nee naa la intention la yéen la kese la. jullee ngi nii boo kabaroon allahu akbar def say mouvement julli ñeenti rak wala juróomi rakka wala ñetti rakka te yéene woo du tudd jullee entraînement lay tudd boo xëyee suuf boo ngoon lekkoo naanoo du tudd wor de te yéene woo tudd wor yow la muy tudd mooy ñàkk lekk ñàkk naan jaamu yàlla boo nekk yéene jëm moo ci jiitu yéene
intention la ñu wax yéene yéene mooy intention te boo kabaroon ngir yéene julli tisbaar ci lay tudd tisbaar bu dee da ngaa kabar rek di dem di dóor di sëgg di sigi entraînement lay tudd rek moom tudd nekk tudd jaamu yàlla xar mi it boo ko rendi woon te yéene mooy tabaski du doon tabaski kon ren nga sa xar rek lay tudd xar mi nag fañ ko ree yow tabaskee tax nga jënd ko am nga ci tabaski waaw bu dee da nga am benn pexe nag nga xam ne ñii duñu ay julit ñii ay julit lañu su boobaa da nga dem ci julit ña comme benn reyukaay moo fi nekk benn abraham moo fi nekk ñoom duñu ay julit te far force fa lañ ko war a reyee te sa yéene mooy tabaski buñ ko falee am nga tabaski waaw ginnaaw loolu lii moo nekkoon li leen fi jotoon a jëlal waaw ak sunu papa Imam Niang bu jàkkaay murit waaw ñu ngi lay wax nga joxe sa dernier kàddu nga ñaanal ñu yeewi jotaay bi ba fi lekk ay fan yu néew incha allah waaw lii dernier jotaay bi doon yàlla waxtaan bi mooy Seydina Ibrahim alayhi salaam la ñu reeloo millata Ibrahim anifa abahi Ibrahim ndax mooy sunu baay ci diine lan moo tax nag sunu baay ci diine mooy da waaxu jëm ci yàlla te du geesu loolu mooy anifa ku gedd lépp lu dul yàlla ñàkk bokkaale yàlla loolu tax yàlla roy looñu ko loolu nañ ci góorgóorlu bokkaale nag mooy li wax li ci xar mi ba nga koy rey bokkaale yàlla taxul yàpp bi taxul deret ji taxul yàlla moo leen defar rek nga def loolu rek la yàlla soxla ci yow ragal yàlla koo kese waaw kon nag yéen tamit bokk ngeen ci li dundal islam ndax islam moom li tax moo gën a kawe mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar yéen xeetu islam yéen a gën a for ci xeet yi ndax da ngeen di digle lu baax tere lu bon te li ngeen def nag dafa bokk ci li dundal islam moo di waxtaanee diine ji waaw naan lii la yàlla wax lii la yonent bi wax kon nag seen télé bi ñu leen yàlla yéen a xam fan ngeen bëgg mu yegg fa yàlla ko fa yàlla yeggale jaay suy doon yàlla fekk ay tabaski yu bëri bëri asalaamaaleykum wa rahmatullah mu nekkoon li gën a fës leen andil ci waxtaan bi ñu sekkoon ak suñu papa ci Sunu Média TV ñu ngi leen di wax mukk bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi di am actualité en temps réel Sunu Média TV la télé que nous partageons télé bi ñu bokk ba beneen jamono incha allah